mais nga baal ma de ma dugal benn question est-ce que ci wàllu yoon. am na lu ko teree mën a bokk ci jamono ji ñuy waxee ci moment bii ñu toll tey. mais wàllu yoon Ousmane Sonko nekkatu sax ci liste électorale yi donc ku nekk ci liste électorale mënoo bokk. d'accord mais li am solo mooy cas Ousmane Sonko parce que faaw ñu taxaw ci. recours yi aussi mën ko ci dugalaat recours yi nga xam ni parti am def nañu ko. non ay avocat am def nañu ko. gars yi nee nañ décision bi c'est définitif ba retiré nañu ko des listes électorales bref. daanelee nag mooy Yirime mën a fen Yirime Seck bàyyil fen Yirime Seck li ma metti ba metti ma mooy minable bu tekkiwul dara yaakaar ni il est important gis nga Yirime li ngay def c'est trop facile mooy tànn di xalamalu nguur Yirime ñun ñooy gaynde yi ñun ñi nga xam ni amuñu takkuñu yoruñu nekk ay xale amaguñu dara jël suñu bakkan tay la ko nguur gi ngir Sénégal di wax dëgg dem tiite au côté des faibles Yirime bàyyil tiiteru bi ak mais nag c'est normal booy fen doo mun toog benn place il faut ngay bouger boo xoolee Yirime fenkat extraordinaire di toog di fen du mën sax bouger mais doon nga lu nekk sa gentleman mais merci bi nga reconnaître da nga doon attaqué Ousmane Sonko nee na ci biir ay waxam duma attaqué ti Ousmane Sonko parce que moom ci kaso bi ku dee ak ku nekk ci kaso gentleman du leen attaqué kon merci bi nga reconnaître ni da nga doon attaqué Ousmane Sonko da nga am mission doon attaqué Ousmane Sonko ca ba nga ko njëkkee attaqué mu woola ci livre bu tudd solution pour ñu génnee pour ñu wax programme am lu musta am muy première nga koy laaj ndax say ñaari jabar dañuy muuru ndax salafiste nga boobu rek la ñu xam ni tu es nul comme tes papes kon toog di tiitaru di tagg jabaru Macky Sall di tagg Macky Sall di lewal di daganal injustice ak ñaawteef ak toroxtaange gi Macky Sall teg Sénégalais lu yomb la loolu jarul tiitaru jarul soli costume jarul roulé jaru ko parce que lu yomb la loolu moo lay may jàmm moo tax demoo kaso moo tax nga nekk Sénégal di circuler ñu jàpp Sonko tëj ci kaso moo tax nga nekk Sénégal di circuler man mënuma nekk biir Sénégal Pape ngañ Demba Touré mënta nekk Sénégal et cetera parce que dangaa yor sa tuba yi di ko simmi ci kanamu buur ñun nag dañoo préféré attacher suñu ceinture dëggal suñu bopp nekk au côté des faibles di xeexal askan bi ñun ak yow bokkunu yow ak Ousmane Sonko du ngeen bokk dégg naa la ngay joxe calmant naan Ousmane leen mu génn ñun dégluwuñu la ñun bàyyiwuñ la xel Ousmane day bokk far force yaa ngi naan ay xawma génn nañ ko ci liste yi ñun dañ la analyser loo ñi ko génnee ci liste yi ñooñu duñu yoon tey on peut pas vouloir quelque chose et son contraire Cheikh Yirime Seck mënoo toog ne rey Sénégalais yëpp bu ko jaree pour loi tegu tey nga taxaw koo xamante ni nii dañ ko àtte par contumace ñu jàpp ko kon moo lay wan àtte ba daanu na juri ñëpp ñu xam yoon loolu jarul sax chercher de midi à 14h ñu ne dañ ko génnee ci ay liste dañ ko du bokk élection ñu laaj la lan moo ko war a tax du bokk élection ci wàllu droit parce que tu as dit que tu es plus informé que tout le monde Yirime a dit que moom moo gën a informé ci àdduna bi yaa xam lépp ñu laaj la lu terre à terre loo xam ne c'est pas la peine de chercher de midi à 14h mooy que Ousmane Sonko lan moo ko teree mën a bokk ci ay élection nga naan gars yi génnee nañu ko gars yi ñooy ñan on parle de la loi ci wàllu yoon lañ la laaj Yirime ngay tergiverser bëgg a dugg ci bopp Sénégalais yi ne dañ ñuy gëmloo ko ni c'est trop tard pour Ousmane Sonko ba di tànnloo ay plan B ay plan A va chercher ailleurs Yirime ñi lay fenloo di la fay ñooñu ñoo xamatul sa ñàkk crédibilité mais askan wi xam nañ ko Yirime ñi lay fenloo di la fay naan ko ay dafa baax ak ngir
jabaram la jëkkëram la tal ak i doomam nañ ko génne ci lii dafa ñaaw. Tu défends maanaam les privilégiés ba pare di tiiteru ñun on est aux côtés des faibles on a préféré d'être aux côtés des faibles on a préféré perdre tout pour xeexal suñu réew ñun ñoo war a tiiteru kon Yirime su fekkee da nga am yooyu doxi nga dem doxi ko ñun dégluwuñu la Pastef dégluwu la patriote yi dégluwuñu la Ousmane Sonko kenn jayu ko li mu am da ko mérito li mu doon dañ li mu nekk dañ ko da koo def ñu waxal ko ñun on a trop de yow mii yaay jay Macky yow yaay jay Mariam yaay toog di leen maral Ousmane Sonko liñ koy waxal yëpp dafa nekk ci moom ma dégg la nga naan ay nit di ko jay ay nit kenn jayu ko soxor ak iñaan moo la jàpp mais liñ koy waxal yëpp dafa nekk ci moom yow nag li ngay waxal Macky fa nga toog xam ne da ngay fen li ngay wax ak Mariam fi nga toog ngay toog ñëpp xam ne da ngay fen kon nag munoo ne man démocrate la munoo ne man loi moo ma jaral may rey 90% des sénégalais ñu ne la kii nii ci wàllu yoon lan moo ko teree bokk nga naan gars yi génnee nañ ko ci gars yi génne nañ gars yi dégg nga leen gars yi génne nañ ko ci liste yi non mais c'est grave ce qui se passe dans ce pays lan moo ko teree bokk ci wàllu yoon nga naan gars yi daal ko ñu neex dugal ko ñu neex génne. loolu mooy république loolu mooy démocratie bi ngeen di tiitaroo loolu mooy Sénégal bi nga bëgg a rey ñëpp yoon tegu mooy gars yi ku ñu neex dugal ku ñu neex génne non loolu du jàll kon génnal ci yi nga nekk naan ay Ousmane leen mu génn du yàgg kaso ñun nekkuñ ci yi nga ne ñun dañuy xeex ba génne Ousmane Sonko ci kaso bi du ngeen am jàmm. an la dégg na nga naan li xew États-Unis comme da ngeen a ñeme gàcce chaque jour ngeen naan du man kese. Macky Sall il est né avant l'indépendance ngeen daan wax Macky Sall dafay indi changement dafay du bokk ak ñi fi jógee tey ñu dem di ko yuuxoo États-Unis lu musta am sommet Nations Unies mu daje fa ak ay nawleem daje fa ak sax koo xamante ni Doumbouya koo xam ne dañ ne du démocrate parce que yéen a ngi naxee Sénégalais yi que ni képp ku falu par des urnes kooku démocrate la te Hitler ci ay urnes la faloo Hitler élection moo ko fal. te kenn gënu koo doon waaye yaa ma gën a xam Doumbouya moom fa dajeel nga xamante ni ñoom ngeen di tuddee di ay dictateur parce que dañoo coup d'état Doumbouya kenn yu xoowu ko Macky Sall nekk dictateur tere askanam manifester askanam dajeeg moom def ko lu yées loo xam ne kenn war koo yéene sa bopp lu ñaaw loo xam ne lu gàccewu la sa askan nga jeexal sa mandat ñu war laa tàccu di la yuuxoo di la sayite nga ni danga koy tuutal nga ni loolu du dara nga ni yàgg nañ koo def ay président waaye li neex Yirime ba ngay lim gars yi bi Yirime di lim président yi ñu ko def président Congo la lim Congo dictature la Gabon la lim Gabon gis ngeen bongo ya famille bongo yi nga xam ne ay 40 ans lañ fa nekk ay Israël yow Sénégal ñu doon wax ni vitrine démocratie la ci àdduna bi ñu dem ba di ngay tëkkale Macky Sall ak pays dictateur yooyu nga xam ne ñooñu miin nañu gàcce googu tey Macky Sall c'est une honte Macky Sall dugal na réewum Sénégal ci loowu pays président dictateur yi nga xam ne dañ leen di yuuxoo Nations Unies Yirime yaa ko wax yaa lim Congo yaa lim Gabon yaa lim Israël kon loo xaw a wax Yirime ñun xaw nañ koo xam. Si tu as des choses à faire demal nga defi ko génn nañ la ci benn moment ci ay contexte loolu lañ demee nga ñëw di fenn waaye ñun boo waxee jànguñu nag xamuñu dara yaa ñu gën a jàng mais boo waxee ba noppi ñu ñëw tegg li nga wax yépp ay fen teg ne le teg dëgg ci Sénégal ay avancé gars yi lii laa leen indi loolu